amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi xibaar yi dañu koy daal di dooree foofee nag ca Bambey lakk-lakk bu metti moo fa daal di am ba benn tout tànk daal di ciy faatu lakk-lakk bi kon tey jii la daal di am ci talaata gi fukki fan ak juróom ci weeru avril foofee ca Bambey ñu ni lakk-lakk bi sax moo waral kon tout tànk bi nga xam ne amul ñaari at daal di na cay faatu bu ñu sukkandikoo ca ña fekkee yëf ya foofee ca gox ba ñu ni kon ca digg bëccëg ba la daal di tàmbali ci ab quartier résidentiel muy gox boo xam ni kon ña fa dëkk dañu am xaalis lakk-lakk boobee ñu ni la ko jur mooy ab rek courant moo nag sooxee ñu ni lakk-lakk bi tax na sax ñu daal di kon woo ñëpp ginnaaw ñoom ñi ñëw ngir rek daal di fay lakk-lakk yooyu woo nañu kon sax kilifa yi ñeel waa sapeur pompier ngir nag ñu daal di ñëw génne ñi nga xam ne ñoo nekk ca kër ga ngir rek yóbbu leen hôpital ñeel ñi daal di am ay gaañu gaañu ginnaaw kon sax kilifa yi ñoom itam def nañ la leen war ubbi nañu ab enquête kon ci mbir mi xool lan moo ko daal di sooxee waaye xale boobee nag daal di faatu metti na loolu indi naqar ak tiis ca ña yeewoo ca gox ba ginnaaw kon tey ji li ñu daal di dundu tax na sax ñu ni la ñu bëgg bokk na ci ñu gën leen a jàppale jëm ci wàllu dem beek dikk bi ak itam rek am ndox mu sell bi daal di itam gën a ñaax askan wi ñeel jëm nag ci lakk-lakk yi nga xam ni ñu ngi koy faral ji nemmeeku ci biir kër yi. ñu wax ci wàllu musique kii di Wally Ballago Seck nag mu ni xolam tooy na loolu ci talent bi nga xam ni kii di Sidiki Diabaté mën na ko ci wàllu kora bi tax na sax mu ni ab xol bu tooy rek la ci daal di am bu koy gis muy daal di jouer sur scène moom Wally Ballago Seck mu ni rakkam bi nag di Sidiki Diabaté kon ku mën li muy def la ndax ndono li nga xam ni def na ko te mën ko rawatina ci xeet bi mu bokk di Mbandeng te mu nekk kon géwal gis na prestation yi nga xam ne dina ko jouer ci kora bi nekk na lu am solo ndaje boobee sax wane kon jëm ci wàllu créativité ak li nga xam ni ndaw musicien bi mi ngi koy wane jëm ci aada ak cosaan rawatina ca fa mu bokk moom sax nag artiste sénégalais bi di Wally Ballago Seck mu ni fan na ko ci te gën na ko ci bëgg te saa su nekkoon dina ànd ak moom ci nag lu soxal wàllu nag cosaan bi ndax jàpp na ni loolee muy amal lu am solo la te dañ ko war a fësal saa su nekk. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi. bu dee pommade bi nag day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar